parole d'expert tey mi ngi waxtaanee pépinière soble ànd si ak docteur Youga Niang seen émission bi nag Astol bi nga xam ne moom mooy jaay engrais soluble ak granulé fii ci Sénégal te mën ci moom moo leen ko may. asalaamaaleykum mbokk yi donc maa ngi ñëwaat di waxtaan yi man la docteur Youga Niang donc chercheur ancien chercheur à l'ISRA ñëw di wax ak yéen ci biirum pépinière soble cette fois-ci laay wax ak yéen parce que si jamono bi lañ toll. bu fekkee da nga bëgg def 1 hectare il faut nga jël environ 4 kilogrammes moom ngay semer ci pépinière bi pour mën ko repiquer ci 1 hectare bu ñu nee 1 hectare nag mooy 1 hectare boo xam ni dina am ay allées ak yooyu yëpp donc foofu nga koy repiquer donc boo defee préparer tànn fi ngay defar pépinière bi muy place bu baax a baax boo xam ni du nekk suuf si day baax mu bañ a nekk foo xam ni aussi day am tooy boo xam ne du dañ mukk day tooy rek loolu ñuy wax ci tubaab sol hydromorphe mu bañ nekk loolu. donc nga gàbb ko defar ko def ci tos bu ñor piqueté ko boo ko piqueté aussi largeur de pépinière moom dama ci insister mu bañ a dépasser ay 1 mètre 20 mun na dem maximum 1 mètre 20 quand même nga bàyyi 50 centimètres allées boo bàyyee 50 centimètres yooyu nag nga defaat beneen planche di ko def noonu ba semer 4 kilogrammes yi donc pour soble parce que pépinière soble dafay xaw a yàgg. dafay dem ba 45 jours jëm 50 ba 1 mois sax da koy def donc boo defaree sa planche gàbb ko def ci tos bu ñor def travaux de finition yi rato ko donc def ay lignes espacées de 10 centimètres 10 centimètres nga koy def nga bañ a rokkos graines yi ci biir planche yi da ngay def planche yu doy pour nga mën a def semer 4 kilogrammes yi bañ di jéem a def ci fu tayal di semer ci planche bi loo xam ni graines yoo xam dafay ëpp bu boobaa dafay am compétition ci plan yi. te encore day am plan yoo xam ne dañuy mujjee njool sew fënax te duñu am solo donc loolu aussi ma dolli leen ko boo paree nga ji sa planche nga ji planche yi donc boo ko jiyee ba pare nga roose ko tout de suite boo amee sa insecticide lu mel ne ay mocap wala ay Dirsban nga def ko ci pour aar préventivement gunóor yeeg max yi nga xam dañuy nekk ci suuf si après nga paye ko. boo ko paillage boobu nag am na solo parce que dafay tax ba mu gaaw a sax mais paillage boobu nga xam ne boo ko defee nag bu saxee rek da ngay dindi paille bi sinon plante yi bu ñu saxee dañuy roofalante ak ñax mi te bu keroogee booy dindi ñax mi da ngay dindiwaale ay plante ay plante yu ndaw donc loolu aussi yàq lay nekk donc loolu aussi bu leen ko def donc voilà bon pépinière aussi dañ koy aar ngelaw yu waru fa bare donc moo tax da nga ko war di ñàkk. donc loolu aussi am na solo léegi nag travaux pépinière yi nag li ci am solo mooy roose bi na jaar yoon bu demee ba nga xam ni dafa damee suuf si dafa damee nga ngoos ko donc bu demee ba am ay 20 jours yooyu nag war nga mën a di ko fóonal tuuti def ci engrais foliaire lu mel ne Aminoluf 510 bi moom vraiment engrais foliaire bu am solo la bi Astol di jaay. donc moom am na solo la parce que am na azote bu am solo nga xam ne dina suuxat plante yi ba nga xam ne dañu am vigueur bi nga xam ne bu ñu amee 45 jours jëm 50 rek seen repiquage day daal di mat loolu aussi vraiment bëggoon naa leen ko wax te aussi ngeen surveiller gàncax gi parce que am na ay gunóor yu bon yoo xam ni wala ay loolu ñoo fonte de semis yoo xam ne ñu ngi fii donc boo ci gisee dara rek nga def ay traitement préventif wala nga def ay traitement curatif. traitement préventif mooy traitement boo xam ne day fagaru traitement curatif mooy traitement ba nga xam ne day faj donc fagaru nag moo gën faj donc loolu aussi olof yi wax nañ ko donc loolu bu amee 45 jours incha allah mais li nga semé yëpp nag na fekk ngay commencer préparer tool ba fa nga ko war a def bu nga xam ne boo demee ba nga xam ne des na 1 semaine nga war a repiquer nga def loolu ñuy wax durcissement maanaam nga wàññi arrosage ci pépinière yi parce que yaa ngi préparer plante yi pour li leen di fekk ci tool bi foofu moo gën a metti donc moo tax il faut nga def loolu ñuy wax durcissement moom la loolu noonu la ko tubaab yi di wooyee donc nga wàññi irrigation yi donc di ko xaw a alak tuuti pour que boo ko repiquer mu bañ a bari ay mortalité loolu aussi vraiment laa leen amoon lu ma leen di dolli donc di leen ko wax di leen ñaanal yàlla campagne yu jàmm merci beaucoup ku ci am soxla boo ma bëggee woo aussi mën nga ma woo donc ci sama numéro téléphone amul benn problème jërëjëf allahumma salli ala sayyidina Muhammad merci